mbaa mu dem ca kii wee yenu yi saako bu ko defee noonu lay demee daara yi di tas par benn ndànk di jeex case du tout petit di leen récupérer ba mu jeex takk bu ñëwee ba njëkk ni daara yi jeex na ñun rek ñoo koy jàngal léegi ñu commencé nag di rocc njàngalam alxuraan ndànk day jël temps mën na dem juróomi at li ñu bëgg a fas yéene waxtaane tey muy franc-maçonnerie danga naan daanaka moo bâtir àddina ba neexee danga naan daanaka moo créer les constitutions moo créer les gouvernements lu ci bëri ci àddina te ji ñoom ñoo ko taxawal ci wàllu mel noonu ay xisbu seytaan lañ ay nit lañ yoo xam ne iblis la ñuy liggéeyal ay jinne la ak ay nit yu associé ba ñu tàmbalee nag seen association tey yàgg na du léegi nga dégg léeg-léeg ñuy wax ni franc-maçonnerie mi ngi commencé les années 1776 non loolu renaissance la woon commencé wu ko boobu jamono loolu renaissance bu ko déggee mooy yonent bu si ñëw da leen a daaneel bu yonent boobu jàllee ñu xeexaat ba fay diine jooju jógaat noonu la ñuy tuddee renaissance wala nitu yàlla yuy dikk xeex seen pexe ba mu daanu bu demee loolu ñu xeexaat ba dellu siwaat tuddewaat ko renaissance moo tax suñu renaissance yi ñu gis ko ñuy tim ñu am renaissance comme ñëpp macha allah booy am ñu wax ni 3 siècles avant Jésus-Christ la commencé mais déedéet loolu tamit renaissance la woon parce que boobu fekk na franc-maçonnerie mu ngi fi franc-maçonnerie en réalité moo mag sax aadama ndax culte bi ñu am xalaat bi façon bi ñuy doxee ñu ngi ko jëlee ci jaan yi doon dund ci kaw suuf lu jiitu aadama waaye ñu ngi commencé nag di dajaloo di nekk ay kuréel di nekk ay mbooloo ci jamono yonent yàlla Suleymaan moo tax bépp yonent bu ma si ñëw rek tase nga ak ñoom bépp yonent bu ma si ñëw yonent yàlla Moussa tasante na ak dajjaal mooy franc-maçonnerie parce que ay dajjaaloon la maanaam ay njabootug dajjaal lañu yoo xamante ni si ñoom lay sukkandiku pour mën a xeex moo tax Moussa Samirin ab franc-maçon la woon ab dajjaal la woon Moussa Samirin bi mu dajanteeg boo seetloo bi mu dajanteeg yonent yàlla Moussa fexe ba ñu jaamu xërëm ga keroog est-ce que ba ñuy rey nit ña wa iz qaala Moussa li qawmi yaa qawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhaazikumul ijla fatuubu ilaa baariikum faqtuluu anfusakum nañ leen rey ñoom ci seen bopp nañu rey ñi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm rey nañ ci ñoom lu bare am ñu wax juróom-ñaar téeméer am wax lu ko ëpp mais Moussa Samirin bi nga xam ni moo defar xërëm bi ñu koy jaam moom kenn reyu lu tax reyu ñu ko yonent yàlla Moussa da ko woo ba mu ñëw mu waxtaan ak moom gentil ni ko fa maa xat bu ko yaa Samirin noo doon sa pexe mu ni ko basartu bimaa lam yubsiruu bihi fa xabattu xabdatan min ashri rasuli fa nabastuha wa kazalika sawwalat li nafsi ñu ko maa tey en quelque sorte loolu la yow Moussa da ko móolu rek demal dina la dikkal bis boo xamante ni si bu ma kenn laal bu ma kenn jege ngay wax kon donc nga gis ni mënu ko rey lu tax parce que ab dajjaal la donte ni nit la parce que dajjaal dana nekk nit dana nekk jinne yonent yàlla Suleymaan bi mu ñëwee gis moom te mu fekkoon fi benn jinne bu ñuy wax Zajjaar mu nekkoon ab dajjaal moom moo jëloon jaaro Suleymaan yonent yàlla Suleymaan parce que jaaroom boobu bu daawul dugg wanag waaye daf ko daan dénk benn jigéen bu ñuy wax jaraadata boobu moo daan téye jaaro benn bis benn jinne bu tudd Zajjaar dikk ni soxna jël melokaanu Souleymane dikk ni soxna si jox ma jaar mu jox ko mu dem toog ci turoonu Souleymane di àtte leneen lu wuuteeg la Souleymane doon àtte Souleymane génn xamatul dara maag moom a yem instant boobu bu yorutul jaaro bi mujj dem ca tefes gi di xëccal nit ñi jën jinne ja toog fa di def la muy def ba mujj gi benn jinne moo wax Xaasif ibnu Balxiya ni ko kii du Souleymane jinne la parce que boobu nit ñi jàpp nañu Souleymane waaye li leen jaaxal mooy conduite bi Souleymane doon doxee ak kii li muy doxee léegi soppeeku na ci lañ ko tuumaale woon mu bi mu dikkee ñu indi seen pëtante gi seen tiir yu jëkkee teg ko ci kanamu Zajjaar jàng ko jinne ji ni fër dindi jaaro ba dem ba digg gi mu sànni ko fa daal dem yoonam mu yàlla def ba benn jën wan na ko ñu may jën boobu Souleymane ci tënk Souleymane jot jaaro bi ñëw takkaat ko toogaat ci tróonam ñu jàpp lu jinne jooju takk ko dugal ko ci xeer sànni ko digg géej fa mu sànni jaay kii ba moom da ko alxuraan di défendre wa tabaa'u maa tatlu shayaatiinu alaa mulki Souleymane waaye wa maa kafara Souleymane walaakinna shayaatiina ñoom ñoo ñu kafaru ba gis na kon boobu loolu moo taxoon tuumaal boobu am ba tax moo koy défendre boobu ñooñu ñan la ñooy les francs-maçons pourquoi parce que ñoom ay jinne la woon ak ay nit yoo xam ne ñu doon associé di tabaxal Souleymane di leen liggéeyloo moo tax ñu leen di wax ay maçon baat gi fa la jógee parce que ay constructeur lañ moo tax francs-maçons yi dañu gëm tabax dañuy construire dañu gëm seen kii yi li ci ëpp ay outils maçon la ay équerre ak ay compact ay kii géométrique pour mën a yu mel noonu pour mën a mesurer ñooñu historique bu foofu nag lañ commencé di nekk ay kuréel yoo xam ne léegi dañuy dajaloo di waxtaan di seet ay solution naka lañ mën a def ba àddina mu am benn objectif principal muy ñuy def ba jóge fi pas-pas jële fi iman jële fi yàlla ci boppam ci kaw suuf diina jeex ci kaw suuf définitivement léegi nag loolu nag fa la problème bi tàmbali loolu lu muy laaj léegi lan la laaj bu ñu ne dañoo bëgg iman jóge ci àddina bi dañuy laaj lu bëri bu boobaa naka la ñuy def dafa mel dañuy dajale ay groupe ñoo xam ne ay politiciens la ñu leen politiquement fan lañ mën a jaar ci politique ba dindi iman ci kaw suuf mu nekk kuréel goo xam ci loolu la ñuy liggéey ñu waaye économiste ne leen fan lañ mën a jaar ci wàllu koom-koom ba xeex ngi imaan ak diine ci kaw suuf ñooñu dem ñu woo ay psychologue
ñeen fan lañ mën a jaar ci xelum nit ci comportement doomu aadama ba xeex ak nit ki ba dindi ci moom pas-pas woo ay sociologue ñu leen fan lañ mën a jaar ci société socialement ci environnement ba mën a xeex pas-pas ba mën a xeex diine woo xam ne ay magie la ñuy def ñeen yan métaphysique lañ mën a utiliser pour fexe ba nit ki lii de pas-pas ci moom mu dañ woo ay historien fan la ñuy jaar ci histoire nettali relaté loo xam ni iman gëm yàlla day jeex woo ay scientifique laaj leen fan la ñuy jaar scientifiquement ba mën a xeex iman ñoom noonu la ñuy xeex moo tax xeex boobu dafay nekk loo xam ni du nekk benn mbir mais fukki junniy buntu lay doon buntu bu nekk dañ la cay song dara cee xeex moo tax fu nekk lañ lay dikkee organisation yi nag ñu ngi ko commencé depuis jamono yonent yàlla Souleymane dañ commencé di ñëw waaye yonent bu dikk rek xeex leen ñu daanu bu ñu gaaree ñu reprendre kat wa kazalika jaxalnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinil insi wal jinn yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zuxrufal qawli ghuruuran ñoom ci seen biir ñoom nit ñi ak jinne yooya ñooy associé di trouver ay méthodes ak ay études ay façons naka la ñuy def ba mën a sànq nit bi ñëwee nag ba les années 1700 muy 1776 ci lañ njëkk a créé les Illuminati ki ko créé mu ngi tuddoon Adam Weishaupt allemand la mu ngi dëkkoon Allemagne moo ko créé en 1776 mu tuddoon ko les Illuminés de Bavière ñu daje woon ci benn àll foofu ci Allemagne di fa daje par guddi di waxtaan di commencé gaa yi ci buur ya fa nekkoon si jamono boobu ñu xeex leen tas kuréel ga bi ñu demee nag ba 1904 la benn waaye bu ñuy wax Crowley ñaa ko Aleister Crowley moo créé les Illuminati moom la ñuy wax l'homme le plus satanique de la planète Aleister Crowley dafa dem en 1904 en Égypte ànd ak jabar yi nekk ci benn voyage de noces mu jékki-jékki ndax jabar yi nekk en transe naan Crowley il t'attend Crowley ni ko kan mu naan ko Horus le fils d'Osiris Horus ak Osiris ak Isis ay jinne lañu ñoo xam ne ñoom lañuy wax ne ay yàlla lañ moo tax dañu naan dans l'Égypte antique le premier pharaon d'Égypte fii Osiris c'est un dieu venu des étoiles xam nga Osiris Isis fi lañ Adama fi la leen fekk Adama bi mu ñëwee dafa am doom ji gaañu mu amaat doom ja gaañu mu am Iblis soog a dikk ni ko boo amatee doom boo bëggee du dee da nga koy tuddee Abdul Aris boobu xamul sax kuy Abdul Aris kuy Aris mu am doom tuddi ko Aris doom ja dee fekk na Aris boobu benn buuru jinne la bu saay-saay boo xam ne ci nguuram la jant bi tàkk moom fekk na ko muy dund Aris boobu nag moom la ñuy wax Horus ñoom xam nañ ko parce que Iblis xam na ko Osiris ak Isis ay sœurs lañu maanaam ay frères lañu ñoom ñaar ñoo sëy jur Horus ñu leen di wax des dieux antiques amoon na ci les années KGB mas nañoo ñëw en Égypte di fa seet benn néeg bu ñu jàpp ne dafa nekk boo xam ne dañ ni les dieux venus des étoiles seen xam-xam yi mi ngi nekk dans la chambre des connaissances benn néeg boo xam ne dafa nekk ci suufu pyramide bi la grande pyramide day gisee am na ci suuf benn néeg boo xam ne daal xam-xam yi nga xam ne jinne yi fi doon dund lu jiitu aadama seen xam-xam yi am foofu lañ ko denc. KGB envoyé ay soldats réellement pour ñu dem seet néeg boobu ba xam ne ñu def ba gis ko bi ñu ñëwee gisuñu ko mooy ñu fekk fa benn tombe benn bàmmeel boo xamante ni si lañ ci génne du nit te yàquwul waaye du nit xam nañ du nit ci jëmmi nit la yor hominide la mais du nit ñu ne Osiris la moom la ñuy tuddee ñoom Maqbara al-Zawahiri maanaam ñu ngi koy wax ci seen langue boobu tombe du visiteur bàmmeelu kat donc dafa mel ni peut-être c'est un dieu venu des étoiles comme ñoom noonu la ñu koy waxee maanaam yàlla ju jógee ci biddéew bi ñu fa lañ ko yore mais en réalité dañuy wax ni néeg boobu mi ngi nekk sous le sphinx mooy loolu mel ni xaj bu yor bopp nit ci nekk ci Égypte ci wetu pyramide dañu ci suuf am na benn creux gis nañ ci def nañ ay sonde ba gis ni am na benn creux benn vide boo xam ne jàpp nañu peut-être mooy néeg bi nga xam ne xam-xam yooyu fa la nekk donc ñoom dañu jiitu ji loolu ci wàllu xam-xam ci lu bare Crowley nag bi jabar ji nekkee en transe ni ko Crowley il t'attend mu ni ko kan mu ni ko Horus le fils d'Osiris après benn entité benn groupe bu ñuy wax l'âme ñoom ñoo convoqué Crowley mu ñëw ñu ni ko nous sommes les messagers d'Horus daal di jël Crowley futti ko ba mu set teg ko ci kaw benn table mu def fa ñetti fan ci table ci ñoom ci boppam nee na chaque jour à partir de 13h pile lay dégg au-dessous de son épaule gauche ci mbaggum càmmoñam benn baat tiim ko di wax di ko dicter muy bind benn livre bu ñuy wax le livre de la loi loolu mooy kaamilu alxuraan franc-maçon mu tuddee ko le livre de la loi bi mooy lan faites ce que vous voulez def leen lépp lu leen seen bakkan may def leen lépp lu leen neex benn dund ngeen amul beneen dund. après Crowley ci la jógee dem créer yeneen ordre ñuy wax les frères Père du Rabat créer l'ordre étoile d'argent créer beneen culte énergie solaire boo xam benn jinne bu ñuy wax AOS moo ko jàngal mais après nag ñu créé yeneen ordre yu bëri comme les Rose Croix ak yeneen les Templiers Rose Croix la majeure partie les socialistes foofu la ñuy bokk ñi bokk ci parti socialiste yi souvent Rose Croix la ñuy bokk en 1889 parce que ñoom dañu daan gis Iblis jaxaran am nañ seen benn rituel bu ñuy wax le Palladium bu ñu koy def Iblis day feeñ booba Thomas Wegen moo nekkoon chef Rose Croix avec sa fille Jana Wegen moo nekkoon prêtresse de Lucifer maanaam bu ñu bëggee wax ak seytaane
bu seytaane feeñul ci jëmmi boppam day manifesté wu ci xale yu jigéen yooyu ci façon bu nekk pour ñu mën di wax ak moom di échanger ak moom. amoon na beneen jigéen bu ñu fay wax Sophia Walder moom tamit ñoom ñaar mook Jana Wagen ñu doon concurrencer foofu kan mooy nekk prêtresse de Lucifer. moom doomam boobu jigéen boobu muy Jana Wagen mi ngi ko mayoon benn jinne bu tudd Asmodée moo nekkoon faram. bi palladium boobu bu ñu ko doon def muy rituel boobu dañuy ñëw teg rendi benn bëy teg taabal ji def benn étoile 5 branches taal ay sondeel futti ndaw si ba mu set teg ko ci kaw taabal ji am baat yu ñuy wax yoo xam ne ay baatu jinne la bu ñu ko waxee dafay jékki-jékki ndaw si nekk en transe ñu yëg ni mi ngi en transe ñu commencé nag di laaj seytaane ñu ne ko ñaata pape ñooy remplacer Léon XIII mu ni ñu gis ndaw si der bi di bind 9 après bind après je régnerai après may régner te 9 pape yooyu mu waxoon peese na mat na Cheikh Malaki waxoon na ko bi ñu ko laajee ñaata pape boobaak léegi ça fait 500 ans dafa ne woon 11 pape ñooy remplacer Léon XIII mooy les vrais papes ñi nga xam ne dañu fa nekkal église bi dëggantaan nee na ginnaaw loolu nag benn d'origine juive boo xam ne dafay convertir wu ci christianisme moo koy remplacer bu tudd Pierre le Romain. Pierre le Romain boobu nag tey jii mooy pape bi nga xamante ni si lañ jàpp ni moom mooy ki fi nekk. gis nga kon ñoom yàgg nañu def combat boobu Crowley noonu la sampé les Illuminati en réalité ñoom ñu nekk ñoo xamante ni si seen xam-xam dafa tas ci wàllu woowu dañu xam mystique dañu xam métaphysique dañu xam histoire. léegi seen objectif naka la ñu mën a def ba nga xamante ni si dinañ comment dirais yàq àddina dindi fi pas-pas. dindi fi ngëm yàlla dindi fi diine loolu nag dafa laaj dafa nekk benn projet bu gigantesque bu mag boo xamante ni si xam nañ ni lu ñuy xeex ci ñaari fan lu ñuy xeex ci ñetti fan donc dafa laaj étude bi ci njëkk mooy foog ñu fexe ba l'économie mondiale bi yëpp ñoo koy yor fexe ba nguuru alal yi àddina bi yëpp ñoo koy yor bu ñu yoree yii yëpp dinañ mën a manipuler àddina jëmee ko fi ñu soob ba bu boobaa lépp lu ñu fi bëggul dootu fi mën a nekk loolu moo doon seen objectif ñun loolu ñuy commencé ñu ne nañ fexe d'abord ba buur na jeex ndax buur bu nekkee ci dëkk nekkul jullit diine dootu fa jóg ndax ak jullit day imposer d'abord dëkk bi ñëpp jullit lañuy doon parce que boobu loolu am buur bi li mu doon la dëkk bi di doon diine jooju la ñuy topp buñ ca paree itam dafay teg bu paree doomam remplacer ko bu deewee sëtam remplacer ko bu ko defee diine ci day sax ñu ne léegi dañuy fexe ba nga xamante ni si buur yi dañ leen di fal ak a fol nga xam ne léegi bu ñu falee benn buur saay-saay mu doxal li ñu bëgg ñu jàppale ko bu ñu demee ba gis ni kii li muy doxal bëgguñu ko diine la jëm ñu dindi ko fa fal keneen waaye bu fekkee boobaa ñu ngi def te ñun ñëpp dañuy jàpp ni c'est normal loolu moo gën a démocratique moo gën a logique un président ñu élire ko démocratiquement bu baaxul ñu folli ko fal keneen en réalité booy seetlu sax da ngay gis ni dëkk yi am ay buur ñoo gën a stable dëkk yi nga xam ne ay buur am ñoo gën a dal amuñu yenn problème yu bëri gën a développé ñaareel ñooy gën a développé parce que un roi il faut que mu nekk buur gis na ni utatul alal gis na ni accroché tul nguur gi dootuma wàcc à vie te utatuma alal kon donc lu ko fi dese def utu way donc foog mu liggéey pour am aw way loolu rek moo taxoon mais ñoom xam nañu kon donc loolu baaxul moo tax ñu fexe ba indi système boobu waaye toujours dañ koy peinture yi rafet loo xam ni la démocratie la liberté de nangam bu ko defee da ngay gis ni vraiment c'est yi ñuy wax ni jaadu la mais yëpp objectif bi loolu la ñu am nag ay projets yu bëri partout dans le monde mais réew mu nekk dañ ko amal projet boppam projet yoo xam ni dafay sax pour réew mi parce que dañ koy jàngat dañuy étudier réew moom ñoom ñooñu ñoo uuf ngóor jigéen ñooy seeni doom naa ko mën a tuddee wala boog seen xol la parce que Iblis xëy na li ko gën a neex ci li muy toraxalee doomu aadama li mu koy doydele mooy ak ngóor jigéen insulte la aw saaga la ci civilisation humaine de dire que ni ay góor yàlla bind góor bind jigéen ñu fa wut wàcc leen fa dem fekk borom sikkin bu ne léng nga jël ko ni moom lay def sama jabar loolu humiliation la insulte la aw saaga la ci civilisation humaine moo tax nag Iblis bëgg loolu moo tax Iblis kontaan ci loolu te xam ne lii bu fekkoon ni yàlla dañ naan day mer ba xol bi day dagg dañ naan buy amoon xol buy dagg looloo koy dagg moo tax ba nga gis ñi ko doon def yàlla dikkul rek nit ñu fi mas a jaar ñëpp jaamu xërëm def lu bon lu nekk yàlla dafa dikk rey leen rek mu jeex waaye ñii nag def ni nooxuma ñi fi ñu doon def ngóor jigéen gi rey naa leen waaye suuf suñ ko doon defee xaraam na muy bokkat ci suuf wartu fee nekk moo tax yàlla duppati suuf sa rocci ko wëlbati ko daajaat ko ci taw ci ay xeeri ban ba mu dëgër nga xam ni kon loolu nekkul sobe la maanaam suuf suñ doon defee ngóor jigéen rek sobe la moo tax réew moo xam ne dañu d'accord góor jigéen dañ ko valider réew moomu yàlla dafa jaadu woon ci moom mu duppati réew ma wëlbati ko waaye li tax dootu ko mën a def parce que xas na li mu xas ba signante la rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy ba yowmal xiyaam rek waaye kon bu doonoon loolu réew mu signé góor jigéen rek yàlla day ñëw duppati réew ma wëlbati ko naan suuf si araam na muy feeñat ci kaw suuf amul lu ko gën a ñaaw ci wàllu fii ci Sénégal nag am nañ fi ay projets yu bëri ñëw am nañ fi ay projets yu bëri mais yu si nekk dañ koy liggéey ak intelligence amul lenn loo xam ne ñoom dañ koy def ci précipitation wala ñu def ko ci am nañu doole dañ koy jàngat étudier ko ba pare xool ko lii lan la lu tax lii am naka la ñuy def ba mu jëlee fi xool méthode yëpp financé ko liggéey ci jël le temps qu'il faut gis nañ ni Sénégal dafa am particularité bi leen gën a perturbé
mooy dañoo am gouvernement ba pare am ay sëriñ donc dafa mel ni ñaari gouvernement leen képp am nañu gouvernement boo xamante ni si moo yor gouverner mooy yor nguur gi alal ji am ay sëriñ yoo xam ne spirituellement ñoo leen di digal ñuy def ñoo yor seen moral donc kon dañuy am problème parce que moral bi normalement état moo ko boo yem ci yeneen réew yi gouvernement bi moo yar état moo yar kenn yaru sa doom boo demoon France tey jii doo yar sa doom état bi moo ko yar moo lay wax yow lenn rek nga am di ko xool nii bu wàccee nga fóon mais li ci des ñoom ñoo koy def ñoo koy jàngal ñoo naan ko nii lañ koy former et cetera léegi nag fii nag ñun loolu da leen a rëcc ñu am fi donc ñett ñu bëgg am na juróomi combat yu ñu fi amoon yoo xamante ni si ci li ñu fi am yëpp boo yooyu ma ci gën a tiital benn bi mooy ñoom franc-maçon yi 5 projets yoo xam ni Sénégal yooyu liñ fi gën a viser pour jëlee ko fi ak muy yenn yu ñu fi bëgg a dugal ak yenn yu ñu fi bëgg a jëlee benn bi mooy nan la ñuy def ba dindi fi alxuraan daara jàngalem alxuraan boobu mooy seen projet bi leen gën a ñor te gën a yàgg mais malheureusement ba léegi réussir ñu ko nan la ñuy def ba jëlee fi alxuraan nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ nan la ñuy def ba jëlee fi ak cëriñ nan la ñuy def ba jëlee fi ak kilifteef parce que gis nañ ni nee nañ Sénégalais yi dañoo nangu ak kilifteef te nit bu amee kilifa nangu ne man daayira sàngam laa bokk sëñ jiwee sama sëriñ tarixa nangam laa bokk dèjà kooku am na ñett bu mu nekk boo xamante ni si da koy aar ba tënk nañ ko léegi pour nga génnee ko foofu dem sànni ji ko lay jafe ñu ne kon donc war nañu fexe ba loolu xotteeku ñu fàcc mbuus moom ñu tasaaroo ñu mën leen a récupérer jëme feneen benn bis topp ñu ne gis nañ ni alxuraan moom mooy premier point bi boo nga xam ne moo tax nit di am iman moo tax nit di am pas-pas moo tax nit di gëm diine texte yi lañ cay jàng ak lañ cay gis mooy def ci ñoom gëm yàlla ñu ne loolu tamit fexe nañ fexe mu jóge fi combat boobu lañ njëkk a def ko ci ay at depuis yàgg na ba ci jamono yi Seydi El Hadji Abdoul Aziz gis ngeen conflit yi mu ci amoon ak ñoom ci daara yi ngeen bëgg a yàq nangam wax ci lu bare ci biir loolu ñoom ñu teg ay plan mooy naka la ñuy def ba jëlee fi alxuraan mooy nañu fexe ba arrêté daara yi bi ñu demee gis ni loolu mënut a nekk ñu ne kon léegi seen doom yi nañ fexe ba duñu am temps wu dem daara mooy léegi xale bi bu amee boobu bu jëkkoon 10 ans nga doon dugg école 9 ans ñu ne léegi nañ ko wàccee 8 ans ñu wàccee ko 8 ans ni ñuy yóbbu seen doom daara avant 6 ans ñu ne kon nañ ko wàccee 7 ans nañ ko wàccee 6 ans ñu yóbbu ko 6 ans nit ñi di yóbbu seen daara bu amee ñetti at ñu ne kon nañ ko indi 5 ans ba si ak ñu ne kon nañ ko indi léegi nañ créer jardin d'enfant ñu créer jardin d'enfant bu ko defee léegi xale bi du am temps bu amee ñetti at rek ñu yóbbu jardin d'enfant ñu koy ABC di ko tëggaloo ko wayloo ba mu màgg rek ñu dem ci école bu ko defee alxuraan bi di ko jàng ñu gis ni Sénégal yi nag lànk ñu noonu déedéet man kay sama doom dama koy jiital ca daara ja ba noppi ba mu def jàng nangam ma soog a yóbbu fële ñu ni kon loolu du sotti ñu ni kon léegi ni ñuy def mooy nañ infiltrer daara mooy que nañ fexe ba dindi baatinu daara xam nga daara bi ñaar moo ci nekk benn bi alxuraan bi ngay jàngale mooy texte yi benn bi jeexit yi muy def ci yow la te Iblis xam na ko Iblis xam na ni lii tax nit di gëm yàlla remarqué nañ ñi nga xam ne dañoo jaar ci daara juddu rek jàngee wax bismillahi rahmaani rahim ñoom lay gën a difficile ci ñoom nga génnee liñ ci diine donte ne xamuñ ci dara mënoo leen a wax lu tax ñu génn ci gëm yàlla parce que dafa am lu sax ci seen xol ba dëgër ci loo xam ni ci baatu bismillahi rahmaani rahim la nekk mu ne kon nañu fexee ba xale bi bu juddoo rek ñoom buñ ñu ko bismillahi rahmaani Iblis ñu ko bismillahi baawub seytaane bu ñu ko baawub alxuraan Iblis ñu ko baawub seytaane bu ko defee bu xale bi màggee day mokkal alxuraan ba pare doonub seytaane ñu ne loolu plan bi ñu ne loolu ñuy def ñu dañuy ñëw proposer leen tabaxal leen ay daara mais imposer leen ñu def fi ñaari classe yoo xam ne dañ fay jàngale culture loolu rek la ñuy doon ñoom duñu comprendre lan la loolu dañuy dañ lay tabaxal daara gratuitement mais dañ fiy def ñaari chambre yoo xam ne dañ fi tabax jëm fi jàngal culture di jàng tëgg fecc ci xale yi di way di wax ay affaire ñoom xam nañu li ñuy def jeexit bi muy am ci xale bi bu ko defee nag ñu def loolu mas naa ko wax benn waay boo xam ne sama benn mbokk sama benn sëriñ la bu nekk Ndar bu ñuy wax Samba Diop ma ne ko dina am mas am ñu dikk ni proposer la tabaxal la daara ma ne ko bu ñu ñëwee lii lañ lay wax waaye bis bi ne ko xamee ni ñii ay maçon la ñu toog ñetti at mu gis loolu dama ko waxee woon mu dikk benn ma expérience mu sonko ba ni ma li ma waxoon ni ma ko waxee laa ko gis dikk nañ fi wàcc seen oto wax ma léegi waaye man nee naa leen sama daara du ma fi jàngale tubaab ma ne ko man terewuma la nga jàngale fi tubaab de xaw ma lu ñu fi war a jàngale lu ñu war a jàngale dama lay wax rek ñoom li ñu namm ak liñ ci namm yooyu yaay xam nag ban stratégie ngay def yow ba jàngal leen alxuraan jàngal leen tubaab te xëy na du yàq dara parce que néew ma buñ jàngale tubaab mu ne effectivement mais ñu xool loolu tamit doxul ñu gis ni loolu tamit doxul ñu ne kon léegi ce qu'on va faire mooy ñun nañ créer daara ci liñ créer case des tout petits léegi créer case des tout petits daal ni léegi bu ñuy ñëwee fii di fi jàngale alxuraan di fi jàngale lépp mais di jàngale alxuraan xale bi bu ñu bee ñëw tari bismillahi rahmaani rahim isa dia baay beeg yaay bi kontaan mu set wi ci takkul tilimul kenn dóoru ko jox ko ay bonbon mais bu yàggee oustaz Makhtar Sarr dañ waaye man lu tax ma yóbbu sama doom ji ca daara jël ñu koy dóor ak a tilim te case des tout petits nekk fii man fekki daal di jël sa doom yóbbu fa keneen nangu doomam yóbbu fa mujj gi sëriñ ba téeméeri dango yam amoon juróom-ñetti fukkee dem na mu des ñeent fukki mënutu koo yor mu mujj rek tas daara ji dem ca marché ba di jaay tamaate ni ñëpp mbaa mu dem ca kiwee yenu yi saabu
bu ko defee noonu lay demee daara yi di tas par benn ndànk di jeex case du tout petit di leen récupérer ba mu jeex takk bu ñëwee ba njëkk ni daara yi jeex na ñun rek ñoo koy jàngal léegi ñu commencé nag di rocc njàngalam alxuraan ndànk day jël temps mën na dem juróomi at ñu koy wàññi chaque année rek muy wàññeeku pour que nit ñi duñu réagir di waaw yow léegi yéen ñu ngeen seen njàng mi léegi dafa doy waar de loolu la ñuy remarqué ba ñu yëg ni amatul dañuy jékki-jékki dem ay at rek yëg ni njàngum alxuraan amatul maanaam fi muy fayee daara bi kenn du ko yëg méthode boobu lañ ci bëggoon jaar mais heureusement boobu kenn comprendre ko mais yàlla ko comprendre bu la ko moo tax kenn xamul lan moo tax case des tout-petits doxul rek kenn xamul lu tax te pourtant c'était bien parti il y avait tous les moyens pour mën a def ñoom ñoo ko construire loolu ci projet franc-maçon yi la ci projet franc-maçon yi